asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon téere bi mooy duruusul luxatil arabiya li xayri naatixiina biha. kon ay leçon yoo xam ne dafay jàngale langue arab ci ñi nga xam ne mënuñoo wax arab. ñetti xaaj la nag, dafa am al jusul awal, xaaj bu njëkk bi am na bu ñaareel am na bu ñetteel. waaye moom téere bu efficace la ci wàllu jàng arab, téere bu am solo la it lool. kon nga topp ko rek, boo defee leçon yi mu ciy jox nga di ko këru wala di ko mokkal, waaye it di bind exercice bi jéem a wax di def yépp. loolu dana tax nga dégg langue bi. langue moom pour nga dégg ko ci lu yomb, ñeent ñoo koy gunge. ba ci njëkk mooy alqiraatu, ngay jéem a liir téere yi nga xam ne dafay jàngale langue ba nga di ko jéem a liir. bu ñaareel ba mooy attakallum, ngay jéem a wax langue boobee nga xam ne moom nga bëgg a dégg. bu ñetteel ba mooy alkitaabatu, ngay wut kaye wala la ngay bind di ko jéem a bind. bu ñeenteel ba mooy al istimaa, nga koy jéem a déglu. képp koy wax langue ba rek nga koy teewlu di ko déglu. ñeent yooyu langue boo koy def rek balaa yàgg mën nga ca am ak ubbiku. moom la ñuy wax attakallumu, alkitaabatu, alqiraatu, al istimaa. mu ne kon ad darsul awal lii mooy leçon bu njëkk bi. leçon bu njëkk bi nag daf lay jàngal haza lii. boo bëggee wax lii wala kii ci arab noo koy waxee. xam nga li tax mu njëkk laa indil leçon bi, xam nga nit moom lim xamul rek danaan la lii wala kii. voilà, ça veut dire que loolu xamu ko, te loolu moo njëkk. tey boo wàccee ci dëkk boo xam ne langue ba ñuy wax xamoo ko, la ngay njëkk a soxla rek mooy lii. loo gis da nga naan lii lan la, kii kan la. moo tax mu indi la haza kii wala haza lii. haza baytun, lii ak kër la. haza masjidun, lii jàkka la. haza baabun, lii bunt la. haza kitaabun, lii ab liifur la mooy téere. haza qalamun, lii big la. wala ba tayit ree ñuy bind ci daara yi xalima. haza miftaaxun, lii caabi la. haza maktabun, lii taabul biro la. haza sarirun, lii lal la. haza kursiyun, lii chaise la. kon am nga ay mufradaat yu bari, mooy ay vocabulaire yoo xam ne par exemple indi na la lal, kursi, chaise, maktabun, taabul biro. bu ko defee yooyu da nga koy jàpp nga jàng ko ba benn bu ne nga xam niñ koy binde, xam ni mu tudd, ba faneen foo ko gis nga mën ko xàmmee, ndax dana la ko indilaat. voilà, li ci topp mu laaj la nag ma haza, lii lan la. kon loolu lii boo ko gisee te bëgg ko laajte noo koy laajte, loolu yi nga xam ne xamoo ko. moo tax muy la ma haza, lii lan la. nga ne ko haza baytun, lii kër la. kon da ngaa gis kër xamoo kër, nga ne ko ma haza, lii lan la. mu ne la haza baytun, lii kër la. a haza baytun, ah haza baytun, ndax lii kër la. ah mooy tolloog hal, ndax. ah haza baytun, ndax lii kër la. nga ne naam, waaw haza baytun, lii kër la de. kon gis nga indi na ko ci ñaari façon laajte bi. a haza baytun, ndax lii kër la, bokkut ak ma haza, lii lan la. buy la ma haza, lii lan la, nga ne ko haza baytun, lii kër la. ndax lii kër la mooy a haza baytun, ndax lii kër la, nga ne ko naam haza baytun, waaw lii kër la. kon wax yi nii gis nga ne wute na. ma haza, lii lan la, nga ne ko haza qamisun, lii semis la. haza qamis, qamis mooy semis, comme ni mu ko disee nii rek. a haza sarirun, ndax lii ab lal la.
ahaza sarirun ndax lii ab lal la nga ne laa haza kursiyun noono lii kursi la sées la waaw ahaza sarirun ndax lii lal la nga ne laa noono haza kursiyun lii kursi la lii sées la kon ñu ngi jéglu ci dog-dog boobu mu ne ahaza miftaaxun ndax lii caabi la nga ne laa noonoo déedéet haza xalamun lii big la wala lii xalima la bu dee ci ñuy binde xalima kon lam lay laaj bu dee noona la danga naan naxam waaw bu dee du noona nga ne laa noono maa haza lii lan la nga ne haza najmun lii biddiw la waaw al najmu mooy biddiw kon léegi nag mu defal la tamrin mooy exercice maa haza lii lan la jàngaloon na la ko maa haza lii lan la moom it jàngoon na ko ci gannaaw maa haza lii lan la moom it jàngaloon na la ko maa haza lii lan la moom it maa haza lii lan la maa haza lii lan la haza miftaaxun haza kitaabun haza qalamun haza baabun haza baytun haza kursiyun loolu yaa koy jàng ba xam ko ba mën ko ndax dala ko jàngaloon léegi faaw da lay xool nag ndax mën nga ko wala mënoo ko day laaj nag ñii mu la ko laajee nii nga mën ko tontu te doo ko xool tamrin numéro 2 mooy kon exercice numéro 2 ahaza baytun ndax lii kër la ndax lii kër la yaa koy tontu ahaza miftaaxun ndax lii caabi la yaa koy tontu ahaza xamiisun ndax lii semis la yaa koy tontu ahaza najmun ndax lii biddiw la yaa koy tontu par exemple ahaza baytun ndax lii kër la nga ne ko naam ahaza baytun bu dee kër la nga ne ko laa non haza masjidun lii jàkka la voilà yaa xool ñaari réponse yi bu mu ci mën di loolu moom ngay tontu ndax lii caabi la naam haza miftaax waaw lii caabi la wala nga ne ko laa du caabi de haza xalamun lii biig la haza xamisun ndax lii semis la nga ne naam haza xamisun lii semis la wala nga ne ko laa haza xalamun lii biig la voilà yaa xool ban la ci doon rek haza najmun ndax lii biddiw la nga ne ko naam haza najmun wala laa haza xamisun lii semis la kon voilà fii moom nee na tamrin numéro 3 iqra waktub nee na nga liir lii nga bindaat ko haza maktabun haza sarirun haza baytun yooyu yëpp jàngaloon na la ko haza masjidun ma haza lii lan la laa haza masjidun haza xalamun haza kursiyun ma haza miftaaxun kon fii moom da nga koy liir rek waktub te nga bind ko kon lecture bi lay bëgg xool ak boo ko bindee mbind mi lay bëgg xool voilà kon mën nañoo taxaw foofu defee mën nañ yoon yi ñëw ci leçon bi ci topp